Fufa Jean Mbaye génn na ndeysaan mu ngi noonu di doog a génn ndeysaan Jambar may ñu waaye waaw le champion ndeysaan Mbaye ngoogu lamb ndeysaan Ndeba dem na kam ndeysaan Mbaye Gouy Gui génn na mu ngi noonu ñu koy sotti ay gannaaw ndeysaan tey lamb waaw lamb dina noonu ndeysaan Mbaye Gouy Gui génn na ndeysaan ndeysaan ñu ngi gis waa Bawol ñëpp nekk ci ginnaawam ak waa Medina moom mu ngi saraxe ndeysaan combat bi ñëpp doon waaj combat bi ñëpp doon xaar ndeysaan Mbaye Gouy Gui génn ni seen pare ki nga xamante ne ndeysaan mooy Tapha Tine le champion de Bawol ñëw soutenir ki nga xamante ne moom mooy rakam Mbaye Gouy Gui ndeysaan bés bi rëy na yaakaar naa li nga xamante ne moom la champion de Bawol def muy Tapha Tine loolu dafa nekk li nga xamante ne ndeysaan dafa paas ci mbër ñi parce que loolu aussi bokk na ci li nga xamante ne moom mooy tax mbër aussi gën a am entourage parce que boo amee combat gis nga ki nga xamante ne mooy leader mu ñëw soutenir la loolu dafa bokk ci lamb loolu day may mbër aussi confiance di ko may fit aussi kon Tapha Tine li nga def rafet na et ñëpp Sénégalais. On est là sur Djitko Média et sur la légende ici du Zongundia. Et le départ de Mbaye Gouy Gui. Mbaye Gouy Gui, le champion de sa génération. Et mu ànd ak ki nga xamante ne ndeysaan moom mooy Tapha Tine le géant de Bawol, le champion de Bawol. Ndeysaan mu def lu rafet tey ñëw soutenir ki nga xamante ne mooy rakam Mbaye Gouy Gui. Di rafet na te ñëpp a ko rafetlu ndeysaan. Le départ de Mbaye Gouy Gui. daa ngi yëgal si ginnaaw ndeysaan. di leen fàttali leen seen mbokk internet de la légende TV et Djitko Média leen di woo ngeen abonné ci Djitko Média et ngeen activer aussi la cloche de notification pour recevoir nos prochaines vidéos kon dem moo des Mbaye daa mel ni pare na ndeysaan waaw waaw mu ngi noonu ndeysaan di dem ñu ngi jël ay lunettes ndeysaan waaw ndeysaan ñu ngi di waaj a dugg ci oto bi ndeysaan ndeysaan Mbaye Gouy Gui ak Armé Touré ba dem na kan gaa yaa ngi noonu ndeysaan di dem car rapide yaa ngi noonu ndeysaan
le départ de Mbaye Gouy Gui ñu ngi gis xale ki nga xamante ne sax mooy Bour Sine BMW waaw Amra Rose ñëpp a ngi ci ginnaawam ndeysaan et c'est le 100% ou 200% Bawol le départ de Mbaye Gouy Gui le géant de Médina et du Bawol ndeysaan le départ gaa yaa ngi dem ndeysaan di leen fàttali rek ngeen abonné sur Zik Pro Média et la chaîne leader avec mon grand caméraman le pro Pape Demba et nous sommes là en direct à la Médina le départ de Mbaye Gouy Gui le géant de la Médina et du Bawol avec les leaders de la Médina et aussi même ses suppléants oui départ de Mbaye Gouy Gui le départ de Mbaye Gouy Gui oui mu ngi dem ndeysaan ñu ngi dem nii machallah ndeysaan et ñu gis aussi ñu gisante ki nga xamante ne mooy Tapha Tine ndeysaan nous voyons là-bas la voiture de Tapha Tine ndeysaan ñu ngi dem et c'est ça la lutte nous voyons les gars il y a les gars rapides ndeysaan ndeysaan yaakaar naa dañuy dem final bi quoi Mbaye Gouy Gui waa Médina topp nañ ko waa Bawol aussi topp nañ ko ngeen ne lii moom ndeysaan dafa neex et c'est ça la lutte sénégalaise et c'est ça le sport aussi on a la possibilité aussi ñuy woo aussi les appels Pape Demba daa mel ni mbër mi dem na ndeysaan yaakaar naa xale yee fi des